أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اقدر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. xadara bi baase digoon nañ leen ne dinañ ñëw ci qurbaaniyatu Cheikh Ibrahim ak xaqiqam pour résumer leeral ñi nga xamee ne ñoo am ngeen mànde ci wàllu xam-xam gannaaw bu ñu gisee waxu misri bi mu wane ne xilaafa fa innaha daa'iratun xaqiya saaxibuha waxiid lam yusbaq laha walan tuuras ba'dahu wa hiya fi nafsiha xaqiqatun fa daa'iratuha hiya aaxiriyatu xaqaa'iqi ijaalan wa imdaadan. Misri dafa wax ne xilaafa bu ñu ko waxee mooy xaqiqa Cheikh Ibrahim niñ koy ooyee nee na daaira xaqiya bi maanaam daaira xalqiya dafa am ak daaira xaqiya bi maanaa xilaafa xaqu la du xal maqaama moomu nag maqaama la moo xam ne kenn moo ko moom te mooy Cheikh Ibrahim balaay bàyyi kenn du ko jiitu ci maqaama mi te kenn du ñëw gannaawam doon maqaama léegi nag kon su ko defee mbokki taalibe yi ñu bëri dañu bëgg a sukkandiku ci waxi misri bi ne kon bàyyi kenn du ko doon loolu nag boo ko seetee ñàkk a maîtriser wàllu xam yàlla moo koy sabab ndax xam yàlla dafa tënku ci ñetti mbir wa kullu maarifa lam tatarakkaz ala fatihatil kitab ima maanan aw suratan aw xaqiqatan maarifa ñetti mbir ngay xam ngay maîtriser ñu ne am nga maarifa mooy da ngay xam xaqiqa xam maana xam suura léegi nag kon su ko defee xilaafa bii nag maqaama xaqiqa la kenn du si jiitu Cheikh Ibrahim te kenn du ko doon ci gannaaw ci maqaama mi misri mu ne xilaafa mooy xaqiqa bu mujj ci xaqaayiq kon bàyyi mooy xatmul xaqaayiq waaye du xatmul xadaraat kon xaqiqa bu mujj ci xaqaayiqi Cheikh Ibrahim la kii ñëw gannaaw Cheikh Ibrahim du doon xaqiqa Cheikh Ibrahim comme ni nga xamee ne Cheikh Ibrahim doonul xaqiqa Cheikh Tijaan waaye terewul am na ku ñëw gannaaw Cheikh Tijaan bul fàtte misri def na la xilaafa daayira xilaafa mooy xaqiqa bu mujj ci xaqaayiqi kon xaqiqa bu nekk daayira xaqiya la waaye nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom mooy aaxiriyatul xaqaayiq ijaadan wa imdaadan yeneen bi day ut yàlla mel ko doon Cheikh Tijaan yi dafay ut yeneen bi waaye du ko doon dafay ut yeneen bi waaye du ko doon bi maanaam di doon xaqiqaam waaye dafay doon qurbaaniyatu yeneen
wata bàyyi ne la walim la hada qutbu waarisu ahmadin bihi jamaa allahu almahamida mubtada bàyyi ne na qutbu bi Cheikh Tiyaan moo doon yonent bi kon doon na ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay uutu yàlla waaye du donn yàlla maqaama nit ki soo ko donnoo da nga koy nekk bi maanaam boo donnoo yonent ci zaman bi nekk yaay nekk yonent zaman boobu looloo tax yonent bi du donn yàlla dafay uutu yàlla ci xaqiiqaam waaye du ko donn wata Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne qultu awlu tajliyaati alxaqiqa almuhammadiya wal xaqiqatu almuhammadiya kasaaha albisa kasaaha sirran wa kasaaha ruuxan wa aqlan wa qalban wa nafsan hadihi alxadaraatu alxamsi li rasulillah xalifatan an xadaratillah yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi uutu yàlla ay xadaraatam uutu xadaraatu yàlla waaye yonent bi doo fekk mukk ñu ne moo doon yàlla bàyyi mu ne anna laa amadal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi jamee sifaat yi maa adal uluhiyya yàlla tëbb na yonent bi mboolem ay merom ba mu des yàllaam nga fan nabi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ilaahi yonent bi du yàlla wa Cheikh Tidiane laysa bi nabiyin Cheikh Tidiane du nabiyu walakin kullu shay'in maa ada nubuuti amadahu bil Mustafa wa jaalahu fi xaqiqati loolu nubuwaam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëbb na ko Cheikh Tidiane def ko ci xaqiqam Cheikh Tidiane moo taxaw ci ñetteelu xaqiqa Cheikh Tidiane lépp la tëbb Baye Niass ba mu des xaqiqam moo tax Baye du Cheikh Tidiane du yonentu du yàlla kon da nga gis ne maqaama yonentu kenn jiitu ko ci te kenn doonu ko gannaaw maqaama Cheikh Tidiane muy xaqiqam kenn jiitu ko ci kenn doonu ko gannaaw kon nag maqaama Baye kenn du ko ci jiitu te kenn du ko ci doon léegi nag kii ñëw gannaaw Baye am na xadara bu ne ci kanam xadara malakut bu ñëwee xadara boobu la mën a ooti kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci xaqiqa kenn du ko doon waaye ci zahir dañ koy doon yonentu ci xaqiqa kenn du doon maqaamam waaye ci zahir dañ koy doon Cheikh Tidiane ci xaqiqa kenn du doon maqaamam waaye ci zahir dañ ko doon ban yonentu la ñuy doon mooy yonentu bi nga xamee ne mooy xutbu ban Cheikh Tidiane la ñuy doon mooy Cheikh Tidiane bi nga xam ne mooy xutbu ban Cheikh Ibrahima moo ñuy doon mooy Cheikh Ibrahima bi nga xam ne mooy xutbu Baye Niass dafa am ñaari jëmm yonentu am ñaari jëmm Cheikh Tidiane am ñaari jëmm Cheikhul Xayri am ñaari jëmm Ibrahima Diop dem na sa jëmmi zahir jëm ñu feeñoo jëmmi zahir jëm ñu feeñoo moom leen ñemee xool baatin ba mu gàdde malakoot si di barham kon Baye dafa am ñaari jëmm dafa am zaatu boo xam ne zahir la am zaatu boo xam ne baatin la jëmmi zahir bi nag moom moo am ndey ak baay jëmmi zahir boobu nag moo doon Cheikh Tidiane moom la ñu doon jëmmi baatin bi moom ko garde malakoot jëmmu jooju nag mooy borom malakoot kenn du ko jiitu ci malakoot te kenn du ñëw gannaawam doon malakoot parce que malakoot mooy haqiqam moo tax Ibrahima di jógee feneen ne jëmmam jàppaase na jëmmi xut Baye jëmmam jàppaase na jëmmi xut bu Baye wax ñu ko doon Cheikh Tidiane nga ñii doo Sidi Barhama kon jëmmam ji paase na jëmmi xut bu ban jëmm mooy jëmmu haqiqam dafa paase jëmmi xutbu waaye nag jëmmi zaahiram moom xutbu la kon su ne la jëmmam ja paase na jëmmi xutbu waxul jëmmi zaahir bi waaye jëmmi baatin ndax xaqiqa moom moo ëpp doole jëmmi xaqiqa moo ëpp doole jëmmi xutbu moo tax mu ne ko sa jëmmi zaahir bi ñu feeñoo moom lañ ñëwee xool baatin baa mu garde malakut moo tax léegi-léegi di ko jiw tuddee ko xutbu zamaan feneen mu dem ne jëmmuy wax moom paase na jëmmi xutbu zamaan jëmmam ja paase na jëmmi xutbu maanaam jëmmu xaqiqam dépassé na jëmmi xutbaaniyatu kon Misri li mu wax dafa leer xaqiqa Baay lay jàngale te ku xam yàlla da nga xam ne xaqiqa Baay kenn du ko doon ñun bu ñuy wax sax waxoon foofu waaye ban Baay la ñu doon mooy xutbu zamaan Majmaul Bahrayni
géeji mbàmbu naan xutbu zaman feeñ na soodaan xutbu zaman boobu nag moom la ñu doon moo tax Misri mu ne ñaari martaba lañ ko laaj mooy martaba xutbaaniyatu ak xilaafa mu ne xilaafa nag moom turu xaqiqa bàyyi la waaye xutbaaniyatu nag maqaama la moo xam ne jamono bu nekk kenn moo koy moom kon su ko defee alal la joo xam ne jamono bu nekk danaan ko moom bu dee ñu jox ko keneen kooku bu dee ñu jox ko keneen kooku bu dee mu jox ko keneen ku ko yor nag jamono jooju yow yaa jiite zaman bi xutbu zaman mooy ki jiite zaman bi mooy sëridu ahlu asri yi loolu mooy xutbu mooy sang sa waa jamono loolu mooy xutbu zaman moo tax Misri mu ne innal xutbaaniyati martabatun tatawaarasu al aqtaabu waahidan ba'da waahid xutbaaniya martaba la boo xam ne martabatun xalqiyatun martaba la boo xam ne mbindeef moo koy yenu xaqiqa du koy yenu waaye mbindeef moo koy yenu léegi nag xutbu yi dañ koy doonante yan xutbu mooy jamono bu nekk dana am xutbu zaman boo boolee xutbu zaman ci jamono yëpp ñoom ñooy doonante xutbaaniya waahidan nag ba'da waahid kenn par kenn amul benn jamono buy ñaari xutbu di am amul kenn par kenn moo tax wax ji képp kuy xoote te newoo taalibe Cheikh Xayri doo ko wax yow parce que lu tax mooy xutbu zaman ba lañ koy doon day dee te yow bi sa sëriñ ootee fekk kenn dee moo tax wax yi daa am ñu ko moom mooy waa xadara bi bàyyi mu ne xutbu bi isa maatal xutbu abdallahu min al arbaa xutbu mu dee rek yàlla dafay remplacer jël ci kenn yi ñeent yi kenn muy awtaat yi mu nekk xutbu zaman léegi nag Baye Niass mu ngi oote 1929 30 bañ tàggee Abdoulaye Wuld Hadj Cheikh Xayri oote 1975 bañ tàggee Baye Niass parce que Baye nee na isa maatal xutbu duñ ko doon mukk fekk deew kon su ko defee moo tax Misri ne yaa qalbu in kaana zaman lam yarak wal tabasal amru ala man ankarak fa kam tajli uxrawiya ma tarak say an si waa qalbin la dayka qad barak Misri nee na yaa qalbu e yow xol in kaana zaman lam yarak bu fekkee jamono bi duñ la xam ndax bul fàtte mësiru xaqiqa bu taxawee du jàngale xaqiqam da koy isaara rek ñu ne waa ji feeñ na ci kuréel ba duñ ko xam ci àddina àllaaxira léegi nag Misri ne waaw yow xol bu fekkee zaman bi duñ la xam te zaman Cheikh Tidiane jàngal na wa zaman huwa si taxtasu bihi zaat min awali burusiya ila waqti in'idamiha lii dafa bokk ci wax yi nga xam ne waa xadara bi rek ñoo koy wax léeg-léeg nga dégg ñu ne bàyyi borom jamono mais duñ firi jamono mu parce que wax bi am na looy tappale bàyyi borom jamono d'accord mais jamono fu mu tàmbali ak fu mu yem ak kañ la ko nekk ak kañ lay jeex parce que balaa mu koy ne am na keneen ku nekkoon borom zaman kon jamono Cheikh Tidiane mu ne moom nañ jagleel jëmmu ji kon jëmmu ji kañ lay am jamono mooy kër bu feeñee rek wala si taxtasu bii zaat min awali burusiya ba mu feeñee ci kaw suuf mooy atam jumaa bi ba ca féqoon ànd ak mbóot siru siri keroog la mbal wàcc soodaan foofu la zamaanam tàmbalee kañ lay jeex fàq nab laal sànni biir gànnaar atam jumaa bi ba ci féqoon mu ngay daanu biddiw day féq di suux mu ngay daanu loolu bu xasee suux nag léegi mu ngi ci asamaan si waaye nag du moo fenk nag di leeral gars yi mu ngay daanu loolu nag fii Angleterre ba gën nañ si Ibrahima fàq nab laal sànni biir gànnaar kon lii dafa leer 1975 ba 75 léegi nag mu dem Londres soxee fa Ibou Diouf ne fàq na laa sànni biir gànnaar ba ca des mu wécc Fuuta min ka maa mu koy sa laal kon da nga gis ne loolu la Baye waxoon moom la Ibou Diouf wax alhamdulilah bi ami kaana Baye ba mi demit Mauritanie la dem demu feneen kon su ko defee fàq na laa sànni biir gànnaar baa mu wécc Fuuta kon Misri mu ne Baye Niass comme nit du xam ne boppam ndax bul fàtte ne Baye wéykat wéy na ko léegi yénantu moo xam ne yàlla Cheikh Tidiane xam ne yénantu léegi kan mooy xam ne Cheikh Tidiane Baye Niass kan mooy xam ne Baye moo tax Baye mu ne tazahara fiihi al-jaddu wal jaddu masdarun li rabbi ilaahi arshi ni'mal walaa Baye mu ne Cheikh Tidiane maama moo feeñ ci moom ku dem ci Cheikh Tidiane yénantu ngay xam
waaye yenentu yàlla feeñ ci moom wal jël ba mësal lera bi ilaa yarsi ni'mal waraaw léegi nag Cheikh Tidiane moom fu ñu koy xamee Cheikh Tidiane ñu ngi koy xamee si Cheikh Ibrahim moo tax sëñ Daara Ousmane Ndiaye ne bàyyi ña tadaara fii kët mu wal kët mu mësal nee na bàyyi ña ci boppam Cheikh Tidiane moo feeñ ci moom léegi fu bàyyi feeñ nag moom loolu tax Cheikh Tidiane yenentu day nekk mësalu yàlla Cheikh Tidiane nekk mësalu yenentu bàyyi ña nekk mësalu Cheikh Tidiane Cheikh xëy nekk mësalu Cheikh Ibrahim moo tax bàyyi ne fa man lanaa ana fan lay jëlee kon képp ku ñëw kër Cheikh bàyyi moo la doon wër bàyyi mooy rëbb bi doon rëbb ba jàpp la fa man lanaa ana fan la ñuy jëlee bi fityaani siddiqin jeunesse bu dëgg boo xam ne yasjuduuna li mazhari kon yàlla ci boppam day wax ne ana fu may jëlee ku si jot sama mësal mu yenentu ne ana fu may jëlee ku si jot sama mësal mu Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ne ana fu may jëlee ku si jot sama mësal mu Cheikh Ibrahim ne ko man la naa bi fityaani siddiqin yasjuduuna li mazhari kon nit ku nekk ci sa mësër moo lay xam ne moo tax Baye radiyallahu anhu mu ne wala Misri mu ne yaa qalbu in kaana zaman lam yarak yow qalbi bu gaa yëpp ne Baye kenn mënu koo xam naka la ñuy def nag in kaana zaman lam yarak bi maanaam in kaana ahlu haza zaman fekkee ne waa jamono bii lam yarak gisuñ la lam yarak xamuñ la fa kam tajali uxrawiya ban beneen tajali ngay indi bu mooy xol bii ndax bu leen fàtte ne pays bu nekk mooy feeñal pays ba ca topp kon fa kam tajali uxrawiya maa tarak si waa qalbi la day katat baak ban tajali ngay indi bu mooy xal kon su ko defee Misri kon mu ngi isaara ne kanam xilaafu am na benn xadara bu fa nekk xadara boobu nag mooy xatmul xadaraat bàyyi ñes nekk xatmul xaqaayiq lii nag ku dox séeru moo koy xam waaye taalee bàyyi lu mu suufe suufe xam na ne alxadaraatu xams loolu moom xam na ko léegi nag aawoor xam na kan moo ko moom laawoor xam na kan moo ko moom jabaroor xam na kan moo ko moom malakoor xam na kan moo ko moom naasoon la xamul nag moo tax mu ne mooy pays Adama man Adama kay ca nukkoo la feeñoon moom ca pays laawoor la Adama feeñoon kan ban Adama kon su ko defee nag moo tax Misri Abdoulaye Diop yi ma def ko wax dafa bind ñaari xasida yónnee ko Misri xasida yoo xam ne daf koy war a yónnee Baye Niass lu mu wax hal tutxifuna bi tafsili wal ijmali mata yakunu tajili laha bi daal wa anta aquli ba'da salati bihi bat'an wa qatman ala al muxtaari wal aal nee na ndax da ngeen ñu may bi tafsilin ci tàqale wal ijmaali ak mbambasal bi maana ci jamu ak tasdid mata yakunu tajlil haa bi daal heure boo xamee ne haa ci boppam feeñ ne ci 4e xaqiqa est-ce que mbir yi dana leer suñ demee ba nga xam ne pays ñeenteel taxaw na est-ce que mbir yi dana leer loolu la Abdoulaye Diéli ma wax Misri ne ko xam mu siyaadati xaa boobu ngay wax nga xam ne moo yor siyaada al mutlaq mu ngi xat moo ci 5e pays xam mu siyaadati xaa mu ngi xat moo ci 5e waaye xat moo ca 4e mu ngi tëjee mbir mi ci 5e waaye tëjeewul ca 4e tafsir ak ijmaa la boo ko bëggee da ngay dem ci 5e tafsir nag fa la xam-xam nekk tafsil wa kullu shay'in fasalnaahu tafsila Misri na ko nag siyaada ci boppam mu ngi defee xatmu ca 5e pays waaye defewul xatmu ca 4e pays labtidaa'un laha te mbir mi tàmbalewul xaaxut mbir mi mu nga tàmbalee ca gannaaw axut na koo xam waaye jeexewul malakut walante xaaxu li xatmil abdi bi daali jeexewul tëjub jaam bi ci kat jaam bi mooy bàyyi mu ngi tëjee ci kat lu mu tëj ci kat mooy alxaqaayiq kon fa daairatuha hiya aaxiriyatul xaqaayiq xaqaayiq nag xaqiqa bu njëkk la ak xaqiqa ñaareel xaqiqa ñetteel ak xaqiqa ñeenteel bàyyi bi ñëwee ootu wilaayat parce que lu tax parce que donnul wilaayat
bàyyi bi mu ñëwee ootuwul nubuwatu parce que donnu nubuwatu bàyyi bi mu ñëwee ootuwul uluhiyatu parce que donnu kon mbir yi uluhiyatu la ak nubuwatu ak wilaayatu ak xilaafatu ak xalifatu nag gars yi xamaguñ ko seen seen ak buti pays bi li ngay dégg rek mooy nubu wilaaya xilaafa fekk am na beneen maqaam bu ne ci kanam bu tudd xalifa bàyyi wax na ko du ñàkk danañ ko génne incha allah ci kanam léegi nag mu ne ko maqaam moomu nga xam ne mooy 5e pays nag misi ne ko kaay ma jàngal maqaam mu ne ko zalikal maqaamu lisi law laahu majtamaat maqaam la boo xam ne bu taxatoon ak moom gars yi duñ dajee Allah law laahu majtamaat su taxatoon ak moom dajee du am ñan ñooy dajee yenentu bàyyi isaan na ko ca Kaashiful Ilbaas bi yenentu rayaan ñu dugal ko àjjana mu gis ñeenti dex naxaran min maa'in wa naxaran min labanin wa naxaran min xamrin wa naxaran min asal ñoom ñëpp nag ñu ngi départ di dem yenentu ne yaa Jibril min ayna taji'u haadihi al-anhaar wa ilaa ayna tasaar dex yi fu ñu jugee ak fu ñu jëm Jibril na ko xaw ma fan lañ jugee nag waaye xam naa ne tazhabu ilaa hawdil kawsar ñu ngi dajee ca kawsar kawsar nag mooy maqaama juróomeel boo xam ne ñeenti haqiqa yëpp ñoo fa dajee loolu mooy kawsar léegi nag jaam bi nag dem na ci def ndox dem na ci def soow dem na ci sàngara dem na ci lem mais demul fi mu dajee maqaama la moo xam ne fala gaa yi dajee bàyyi nag nee na wa kullu maqaamin hijaabun alaa maa duunahu maqaam mu nekk ci yeggul kiiraay lay ne ci moom kon dafa am ñoo xam ne mahjuub lañ ci hadaratu naasu léegi nag moo tax képp kuy inkaar hadara naasu la Ibou di waxoon rek mooy am mahjuub bi dof ngeen ndoxam essence duñ ko fayee daay dafay yokku daay ga parce que boo incaré après tontu yi réponse yi lay ñëw te bu réponse yi ñëwee su ko defee sa incaré yàqu parce que kon xam-xam bu wér dafa taxawaayu daay léegi nag fekkal daay nga sotti ca essence dafay gën a tàkk kon su ko defee maqaam moom mooy maqaam mi nga xam ne bu taxutoon ak moom dajee du am bu taxutoon ak moom dajee du am bàyyi ne wa haadihi al-asmaa bayna lakum qad anna arba'at asmaa awwalu aqu zaahiru baatin wa izaa adaftahaa ilaa hadrati jamii kaanat xamsa bàyyi nee na tur yi ñeent la ci haqiqa mooy awwalu aqu zaahiru baatin awwalu xam nga kan la aaxiru xam nga kan la zaahir xam nga kan la baatin xam nga kan la bàyyi mu ne nag tur yii ñeent yii boo leen yóbbee ci hadara bi leen boole day nekk juróom kon ban hadara la ak ku ko feeñ kon maqaam mooy maqaam yi nga xam ne bu taxutoon moom dañee du am laa mataaru fi qalbin bihi saara kon su boobaa xol bi nga xamee ne dafa àgg ci yàlla yi du xam yàlla du am taaruf bi yàlla bëggoon fa taaruf ilayhim du mat kon su ko defee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo saxalal boppam ne moom xutbu zaman la kon nag dama ne delloo rek ci Cheikh Tiyaani bi mu demee ci Mahmoudul Kurdi yi daf ne ko maa matlabuka mu ne ko matlabi al-xutbaaniyatul uzmaa li ma bëgg mooy nekk xutbu zaman léegi nag Mahmoudul Kurdi ne ko am nga lu ëpp loolu est-ce que loolu daa tekki ne du xutbu ba tey xutbu la ba tey waaye xutbu la ba pare am xaqiqa Abdoulaye Wade xutbu la waaye amul xaqiqa diggante Cheikh Tidiane ak Baye ñi fi feeñ Abdul Qaadir Jilaani xutbu la mais amul xaqiqa kon nit dana nekk xutbu mais du am xaqiqa léegi nag mu ne ko yow Cheikh Tidiane yi am nga lu ëpp sa xutbu te li ëpp xutbu mooy xaqiqa waaye terewul Cheikh Tidiane xutbu la loolu tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wéy mu ne walillah wa hada alqutbu waarisu ahmadin bihi jamallahu almahamida mubtada xutbu bii mooy Cheikh Tidiane moo doon yenentu yi xutbu la xutbu dañ koy doon zamzami arwaahi zawi safa wa qutbil dégg nga wa qut bil mursalina al anbiya wa huwa qat ma nga sa jaamio kon yenentu xutbu la moo tax dañ koy doon Cheikh Tidiane xutbu la moo tax dañ koy doon ki mujjee nekk xutbu avant Baye wéy na ko mooy Abdoulaye Wuld Haj Abdul Ilahi Asharifu al qutbu sayyiduna sulalatul haaji samsil waxti duna qafa kon su ko defee moom Baye nee na mooy xutbu mooy Abdoulaye Wuld Haj léegi nag ñu ñëw ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi uraji kawni qutban li hada al qarni Baye nee na Baye nee na ci Yonent bi laa yaakaar nekk xutbu ci siècle bii nga de qutban li hada al qarni léegi nag siècle dañuy war a xam fan la tàmbalee ak fan la jeexee sultaanan ahlil fanni ma nekk buuru waa fànn wi
axfu malazan sharafa ma xeñtu wéeli waaye ñëwuy mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ko kaw ni qutbu mufradan fi zamani nee na yow yàlla def na mooy qutbu ci sama zaman kaw ni qutbu mufradan fi zamani kon day préciser zaman kon nag ndax taalee bàyyi war naa ñàkk xam fu zamanu tàmbali ak fu mu jeexee kon dafa am ñoo xam ne jikko yu mbëtt la ñuy def maanaam dañuy seet bayt bi liñ ci bëgg mu leer leen ñu xool ko liñ ci bëggul mu leer leen di ko xool xam nga mbëtt boo bu la séenee nga séen ko dafay gëm léegi nag comme moom day nax boppam day foog ne moom comme gëmu na rek gisatu la yow gisatoo ko man nga ñëw ba fi mbëtt mi tegee nga jël mbëtt mi jël paaka rendi ko ba toog ko te mbëtt mi du xool kon dafa am ñoo xam dañuy nax seen bopp ci waxu bàyyi loolu nag bakkan moo koy def kon ma nekk xutbu mufradan fi zamani jaameel li axwaali min ni safa ma boole axwaali su ko defee man ci sama bopp ci man la safa wu sell di amee ñu dem ci mag ñi nga xamee ne ñoo àndoon Cheikh Ibrahim nga xam ne ñoom ñëpp saxal nañ ne bàyyi xutbu la nañ dem ci ku ñoo Mamadou Diaw mbokk yi maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na cey Barhama Xaas yow ma arasu la bàyyi la woon kuy maasam moo njëkk wax ba léegi gannaaw Rasul ñu daldi ko tijjil mantum imaana waxul mantum ihsaan de mantum imaan cappal ko rangal ko garaatu xutbu xeeral la jiitu kullu lawliyaa yi ruuhu yëpp naan ko balee xalilu laay moo tax wéykat bi ne ko imaamul awliyaa yi kullan mais fi haadal waxti fi haadal waxti yow yaa njiitu wali yàlla yëpp mais ci waxtu wi nii ba tey ma ngay waxtu muy ba la jasun minka inma nil tunitun am na barhama aba ishaqa yaa xawsi wa xaysil xutbu barhama kaw la nee na yow Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jas bu ci yow lay bàyyee ko képp ku bugg a am nu mooy sécurité ci yàlla ci yow lay bàyyee ko aba ishaqa yaay Ibrahima bàyyi ishaqa yaa xawsi yaay ki may xettalil wa qaysil qutbu barhama ki may xettali mooy qutbu mooy barhama la antal fardu fil maana kaza fil hissi barhama fa faydul qadmi qad baana wa antal qutbu barhama yow yaay fardu jaam yow ci maana ci zahir mën nañu wax ne président diw moo jiite addina bi waaye ci zahir yaa ko jiite ci baatin yaa ko jiite kaza fil hissi barhama mën nañu wax ne président diw moo jiite ci zahir waaye dina jiite ko yow yaa ko jiite ci zahir yow yaa ko jiite ci baatin fa faydul qadmi qad baana faydu Cheikhu Tijaan bi feeñ na waaye wa antal qutbu barhama yow Cheikh Ibrahim yow yaay qutbu boo demee ca Mouhamad Hassan Diatara yaakaar naa ku déglu conférence université El Hadj Moussa gi yu njëkk ya da ngay dégg muy wax bayte mi salaamun ala barhama qutbu zamanihi salaamun ala barhama ruuhi wa jannati barham abdul ilahi abdullahi xaamilu sirrihi waza ala rahmil ida wal qusadi qutbu zamani wa markazul asrari wal anwari hada mursidun an mursidin kooku tamit nee na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy qutbu zamano bi mu nekk qutbu zamanihi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy sama ruum mooy sama aljana ndax qutbu zaman mooy ruum mbindeef yëpp te mooy aljana mbindeef yëpp barhaamu abdullahi mooy jaamab yàlla bi mooy yenu mbootam yàlla bi te mooy qutbaniyatu bi waza ala rahmil hida wa ihsani de képp ko añaan wala nga noonoo Baye Niass torox nga Baye Niass radiyallahu anhu mooy qutbu zaman Baye Niass mooy central mbóot yi Baye Niass mooy central leer yi kii di Cheikh Ibrahim mooy kii jubale baxee ko ci kii jubale kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu qutbun ra'isun mufradun bi qisaalihi fil qalbi muttasifun bi xulqin jayyidin qutbun faridun kaamilun awsaafu aadaabuhu xuluqun nabi muhammadin nga ñëw ci ki nga xam ne mooy baabul xadara ba ki néegam fardu jaame muy Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifa Baay gannaaw yàlla moom daf ne in kunta za xujubin faqsud marabi'ahu bi sidqi yarquduka ma yumdika min tabaqin aani bihi Cheikh Ibrahim qudwatuna wa qutbuna wa qawsuna sururun kullu taqin alwarisul qadmi fi sirri wa fi alanin axyi fuaada lana min qamrika alqadar ya cheikhna ya basa sayidina ya man lahu sulamul aqtabi fi turuq
si daal di seet tamit nee na xalifa yàlla ku ragalul yàlla dafa bëggee xalifa yàlla mooy ki doon Cheikh Tidiane ci ñu feeñ ak ci ñu nëbbu dundalal sama suñu xol yi ci sa sàngara su neex si yow suñu sëriñ yow mi nga xam ne yaay bàyyi Isaaqa ndax yonent yàlla Ibrahima lañ ko tuddee te yonent yàlla Ibrahima am na doom bu ñuy wax Isaaqa yow mi nga xamee ne dégg nga escalier wu xutbu yi yow yaa ko yor escalier bi xutbu yi di jaar di yéeg di dem yow yaa ko yor kon moom mooy xutbul aqtaab la la bëgg a wax xutbu du gërëm waaye aqtaab yi dañuy gërëm ba mu des kenn mooy ki war a doon xutbu bu dee kooku du gërëm day judd rek mag naka noonu boo demee sëñ Daaru Ousmane Ndiaye taadaytuha bi ngeen xam mu mag ma nee na Cheikh Ibrahim taadaytuha fawran wa armi wisalaha wa arkabu shamlan la talimu salabuha ila qutbil aqtaabi al ilahi malazina wa mazhari hadarati al ilahi mawabiha tazahara fi al kitmu wal kitmu mazharun la amri li hadaratin mani'in hijabuha nee na Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu uyu ji naa ko sànni naa sama jokkoo ci moom waruwaay bi nga xam ne nooyut dafa dëgër dégg nga wala nooyut muy daw ci lu dëgër dégg nga jëm fan ila xutbil aqtaab jëm ci xutbu yi xutbu yi nag du gëlëm waaye xutbu yëpp buñ gëlëmee mu leen di gën wayn day sal aqtaabu ba mbooleem waxin day si yi nga xam ne moo am moom mooy ki nga xam ne mooy xutbu aqtaabu yàlla bi moom mooy suñu wéeduwaay mooy feeñuwaay xadaraati yàlla yëpp bàyyi mooy seen feeñuwaay ba waa bi mooy buntu ba moo tax ku bëgg a dem ci xadaraati yàlla bi demal ci bàyyi boo demee ci bàyyi mu yóbbu la foofu moom mooy mësëri bi moo utu xadaraat yëpp xalifa yàlla boo gis moo utu xadaraat yëpp ci zaman boobu tasaare fii kët mu Cheikh Tidiane moo feeñ ci moom nag wala kët mu mësëru Cheikh Tidiane nag moom it mësër la ci xadaraat yi kon lim la bëgg a jaaxle mooy Cheikh Tidiane it ba muy nekk xutbu moo doon mësëru xadaraat yi kon mooy ki nga xam ne mooy tere kii raay yi boobu mu àgg ci jaam bi nga xam ne ñëwal na ko moom Cheikh Tidiane ñëwal na ko moom Cheikh Ibrahim naka noonu Zaka Ibrahim ibnu Abdillahi Abdul Ilahi xalifatul xadmi kaasiful anbaasi seeku ahli zamani fi kulli alamin bayna rasmi wa ma waraa al ixsaas moom mooy ki nga xam ne mooy sëriñu waa jamono lii bàyyi way na ko bàyyi wane ne boo demee ci kaasi bàyyi wane ne moom mooy imaamu ahlu zamani yi imaamu ahlil fayda fi zamani yi bàyyi mu ne man jamono bi may dund mooy njiitu waa fayda jamono bi may dund nag loolu it bayte la boo xam ne doo ko dégg lu bëri waaw gars yi duñ ko xamee du bokk ci bayte ñi waxtaanee ndax buñ ko waxtaanee seen liñ doon taxaw yëpp day daan liñ doon wéet yëpp day daan te pourtant danañuy waxtaanee bayte ba ko jiitu mooy yaa ayyuhal majzuub in lam tasluki fa anta abtaru fa wal fasul wa ayyuha salik in lam tujzabi fa anta mahjub fa saayir fanzab wa innamal kaay man qad jaa bayna maqaamay léegi fa la gars yi di am continué la jaaxal na laaw lu si na xat jesu waa xam ba mu jeex bi daay nañ di haaji abdullahi mursidi ku la xaafi ne walaay imaamu ahlul fayda fi zamani yi léegi nag su ko defee gars yi ñett yi rek la ñuy jël dóor ci liñ ci war a dóor li ci def ñu bàyyi kon su ko defee dafa am yoo xam ne daf leen di arrangé moo tax ñu def ko maam Abdou ñang ñeen ko am dal li rabbi alal liqaahi aw farahasin min zil awani badrul buduri bahrul buhuri faydul fuyudi wal xanmu saani samsu sumusi raksul ruusi taajil urusi sab'al masaani uritu fardan du'itu abdan رحمن ولفظا تاج تجاني غوث العباد نفر البلاد ياقوت الحق روح المعاني نينا شيخ ابراهيم رضي الله عنه مي سانت يالا ci dajeek Baye dajeek Baye mooy aw faraxasin mooy cër bi gën a lëw min zil awaani ci jamono yii Allahu akbar kooku mooy kan mooy badrul buduri boo demee di misaal Baye ca weer ya weer yi mooy Baye booy misaal Baye parce que xutba samaan mooy jant yi mooy weer yi mooy géej yi mooy faydul fuyul mooy xam mu saan yi Cheikh Tidiane yi mooy xam mu ëwal gannaaw yénam Baye Niass mooy xam mu saan yi gannaaw Cheikh Tidiane moo tax mu tuddee ko fardu saan yi saani farde naka noonu mooy sam si sumoo si raxasulu aussi taajir ono si sabon masaani yi yëpp mooy Cheikh Ibrahim mooy jant yi mooy njiitu njiit yi te mooy ki yor tëbbal ndëbbal seetu bi moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo yor ndëbbal buur bi Cheikh Ibrahim mooy sabul masaani mooy faateetul kitaab moo tax ñu ci tur yi xutbu yi lañ koy taggee moo tax yu may ne umul kitaab mbër mi ko doon tëyil ma say maam baraama yaay ruul azam nee na Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ufrit fardan
yàlla def na la ngay ku wéet yaay fardu jaamia du'ayta abdan yow yaay jaamab yàlla xaqiqatan waaye lépp min zil awaani nag ci jamono bii rahman wala santaaju tijaan yi yow yaa son ndëppal Cheikhu Tijaan moom sonoon ci boppam yaa ko sonal Cheikhu Tijaan yi xawsule baari yaay xeetale jaam yi naful bilaadi yaay jëriñ réew yi yaa quutul xaqi yaay wurusu xaqiqa bi ma'nal maani aw ruuhul maani yow yaay ruuhul maani Mahamadul Misri nee na saafara min Kaolack al naxoo maxribi ci tukki boo xam ne moo gaañ yoon doon dem Maroc imaamu kulli mashriqin wa maxribin Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tukki na bàyyi ko Kaolack dem Maghrib Cheikh Ibrahim mooy njiitu waa penku ak waa xarf Cheikh Ibrahim moomu Seexu Suyuux mooy sëriñu sëriñ si Cheikh Ibrahim moomu Seydu Saadaat mooy sangu-sang yi Cheikh Ibrahim moomu mooy Abdul Ilaahi mooy jaamu bi yàlla xaqan Cheikh Ibrahim moomu mooy kaamilu sifaat mooy ki mat ay melo Cheikh Ibrahim moomu mooy kanzul baraaya mooy comme trésor mbindeef yi Cheikh Ibrahim mooy zamratul akwaani mooy meññetu mbindeef yi Cheikh Ibrahim mooy zamratul irfaani zamratul ulumi wal irfaani mooy meññeti xam-xam mooy meññetu xam yàlla wa indama laaxat lana kanaari wa nasala cheikhu ila almataari salla bina zuhrayni jaman qasra wa naalat yumnu bihi wa nasra sammat bil bayda ba'da qad nazala mumidul aqtaabi jamian fil azali nee na gannaaw bu ñu yeggee Îles Canaries mu ne Cheikh Ibrahim wàcc na ci aéroport bi ñu julli mu jiite ñu julli tusubaar ak takkusaan boole ko ba pare wàññi mu ne ñu am xéwal ak barke ak ndimbal gannaaw boobu ñu dem Daarul Bayda dégg nga gannaaw bi nga xamee ne Cheikh Ibrahim wàcc na foofu Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mumidul aqtaabi mooy tëbbu xutbu yi ndax xutbul aqtaab mooy tëbbu xutbu yi Cheikh Ibrahim moomu nag moo wax ne kullu aqtaabi min kasaara kutuban wa siyuqan wa minkum ru'asaaw ba'dun zuhaadun wa ba'dun minka wal ba'du fihim al-mashqaaw ba'dun awtaadun wal abdaalu fihim summa al-afraadu ba'dun nujabaa su ko defee xutbu yëpp ñu ngi nekkee xutbu Cheikhu Tijaan yi ndax Cheikhu Tijaan mooy xutbu ci zaman bu nekk kon Baay Ñas mooy Cheikhu Tijaanam zamanam moo tax mu wax ne wa haadaa abul faydi xutbun fariidun bi kulli usuli Cheikhu Tijaan mooy xutbu ci zaman bu nekk wa haadaa kii humaami mooy sama sang Mahamadul Misri moomu nga xam ne Abdoulaye Dieng ba nee na ko fa antum xillun li kulli ramzin aw xarun fii xadar cheikh wa kulli luxsin dafa am tukki mu bàyyi ci doon Mauritanie Abdoulaye daal di ko laaj ni mu gisee tukki bàyyi mu ne ko parce que yéen solution ci bépp ramz bu bàyyi def yéen ci solution yéen Misri te ki ngay wax mu Abdoulaye daal di muqaddam mu mag comme xam nga ne kii amul keñaan lépp lu bàyyi lépp yow Misri yow yaa ko war a leeral Mahamadul Misri moo ne suluki wa jasbi fi ixtifaa'i tahaqquqan wa ni'ma sabili fi suluki wa fi jasbi sama suluk ak sama jasbu ci xeeñtu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la wala ci xeeñtu tahaqquq mu ne baax na sama yoon ni may sulugee ak ni may jasboo suluku Misri ak jasbu Misri wa ma darani anni ataytu mu'aqqiran fa sabqiya ma'lum la daan nazri qalbi Misri mu ne loru ma lu ma yéex a ñëw ci bàyyi yéex gi ma yéex a ñëw ci bàyyi mu ne loru ma ndax sama raw képp ku am basira sa xol di gis xam nga ne maa raw ci bàyyi wasiyaanu leen ni man yara sidqa qawlati wa man zanna li nafsi wa zayq wal ujb mu ne nag lii may wax aw ma ci xoolam faale ma ci koo xam ne danaan Misri mi dafay oote ci bakkanam lay waxee wala dafa jeng wala dafa yéem boppam wala koo xam ne danaa Misri li ma wax ni dëgg la ñaar ñi ñëpp laay ma mu ne parce que xutbu fa laysa lazi qad kaana xutban yadruhu ida qiila kalbun wala al-aksu fii kalbi nee na xutbu zaman bi boo ne ko xañ nga du ko lor dara waaye tamit xañ bi boo ne ko xutbu ngay du yëkkati ma xam man Misri nag man inkaar ma du ma lor ndax yu andi suni qurbi ladayhi man damaa ngi toog ca wetu xutbu wala toog muy bàyyi ku toog ci wetu xutbu nag kon Misri wane na nag bàyyi xutbu la kon su waxee ne xutbaaniyatu martaba la bu ñuy doon pare boole na ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo tax mu ne ko kan tëjli uxra mata falam altafi lil maqi minhu wala sab maa ngi ca wetu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mbindee fi nag gëstu ma ci ku may tàgg wala ku may ngañ janaa bi janaa bu Cheikh
sama wàll mooy wàllu Cheikh Ibrahim wa man raama durruhu ku bëgg a lor Cheikh Ibrahim nag faqad raama durra cheikhi faxdar aqaalu bi ku bëgg a lor Baye bëgg ngaa lor Cheikhu Tidiane yow mi am xel nag moytu la jéem a xeex Baye wa iyyaka an taxuta fanzur xaqiqatan fa ma samma min ruuxin siwaahu wala qalb maa ngi lay moytu nga waroo xoolal xaqiqatan dëgg-dëgg xamal ne ku dul si sama ruuxu gi Baye moo fa ne xol bi Baye fa ne faman raama dura seyfi faadar wisaalum faqad xaaraba al mawla fa azanu bil xarbi képp ku bëgg a lor Cheikh Ibrahim radiyallaahu anhu mu ne kooku bu ko jege ne ko àll ko moom boo ko jege rek am yàlla xeex na képp koo xam ne dafay noonu wulu yàlla abul fati jënd yëri yaa nga xam ne moom mool jiwaayu rasaay mu ne Cheikh Ibrahim radiyallaahu anhu bal min ulumi cheikhi xawsu zamanina fa tafajjarat wa tafaayadat wa tala'la'at علم الشريعة والحقيقة جامع برسائل غوث الزمان تجامعت يا طالبا علما مفيدا بادرا نحو الكتاب فالناس كلا بادرا لعلومه وفهومه متجددا مترفقا من بحر علم تقايد في بحر فرد زماننا مصباحها شمس الشموس تلأقت دنجا تلقت وتبازقت kooku mu ne Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu boo demee ci moom da nga fekk bi muy wéy jiwaay masaay la koy wéyi moom mooy xawsu suñu zaman bi mooy ki xettale zaman bi ci moom la xam-xam yi di ballee ci moom la xam-xam yi di bëggee ci moom la leer yi di fenkee moom mooy ci moom la xam-xamu sharia di ballee xaqiqa moo leen boole ñoom ñaar dégg nga yooyu yëpp boo demee ci jiwaay masaay da nga ko fekk mooy xawsu zaman moom mooy ki nga xamee ne boole na mboolem mooy yi dégg nga yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam buy jëriñ gaawal nga dem ci téere bi nga xam ne mooy Jawaahir Rasaa'il nit ñëpp daw nañ di njëkkalante jëm ci téere bi nga xam-xam ya fa ne xam-xam yi Cheikh Ibrahima ya fa ne ay dégg-déggam ak beesal gi muy beesal ak xam-xam yi nga géeju xam-xam yi nga xam ne moom nga ko mën a tànkee nga xam ne mu ngi fay bëllee dégg nga ci géeju fardu zamanina fardu suñ zaman bi ci géeju fardu suñ zaman bi ki nga xam ne mooy misbaaha jamono bi fi nekk mooy lampe bi koy leeral ki nga xam ne mooy samsu sumusi mooy jant yi nga xam ne moom moo fénk te mooy ki nga xam ne mooy leeral mboolem liy leer naka noonu boo demee ci Alaaji Muhammad Zeynabu mi nga xamee ne moom la Baye wax ne toppee moo Baye li nekk ci diggante biir bi ak kii waaye wéy na ko mu yàgg ala yaa du'aatul waqti fal tatruku da'waat yéen ñii oote ci waxtu bii bàyyi leen oote wa ummu ila barhama hadil bariya yéen ñëpp dem leen ci Baye mi nga xam ne mooy dindi mbindeef wa ummu ila qutbi zamani wa qawsi yéen ñëpp jublu leen Baye mi nga xam ne mooy qutbu zaman bi te mooy qawsu zaman bi wa waarisul sayqi awala wahlatin moom mooy ki nga xam ne moo doon mbootu Cheikh Tidiane ila an qaal dem ba wax ne imaamun humaamun kaamilun wa mukammilun muwassilun mahjubin ila nayli ni'matin wa qutbun faridun fi lmaqami fala yura bi tasniyati aw jam'iha tuula burhatin isa jitahu shaqqa alhijaba bi sayfihi wa yunsika fi dunyaka kulla daniya nee na dem nañ Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy humaam mooy sang mooy kaamil mooy kii matal mooy kii àggale mahjub bi mu egg ci xiwalam àgg mooy qutbu mooy fardu ci maqaamam qutbaniyatu doo gis mukk ku ko ñaari qutbu zaman doo ko fi gis dégg nga wala mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp ay qutbu zaman lañ doo ko fi gis tuula burahatin yàgg jamono soo ñëwee ci Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu saqal xijaaba bi sayfi xijaab bi doxoon sa diggante ak xaqaayiq Cheikh Ibrahima da koy dagg ci jaase mu fàtte loola àddina te mooy nga yegg ci safaul qurbi bi Cheikh Tidiane waxoon ne nisyaanul xayri wal xayriya nee na sellu jege yàlla mooy fàtte mbindeefam góor ak mbindeefam jigéen su ko defee nag mu fàtte loola àddina te àddina ci xayro xayriya la bokk ko defee nag ak lépp lu jege lu dul àddina nga fàtte ko dégg nga ndax dafay dagg sa kiraay dox sa diggante xadara yooyu léegi nag qutbu zaman mooy kan bokk na ca ci liñ ci mën a tànn rek moom ma akrama Allahu bi qutbal aqtaab bokk na ci li ko yàlla teralee an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kawni mooy yàlla dafay xamal xam-xam bi njëkk avant kawni bi moo tax nga gis Baye di wax yoo xam ne avant kawni bi la
yàlla da koy xamal xutbu zaman wa maa waraaw ak après kawnu bi xam-xam ya ca aju ya nekk ca kanam yàlla da koy xamal moo tax muy mën a wax àllaaxira bu ñu taxawee nii laay def nii laay def nii laay def nga gis Cheikh Tidiane di ko wax xutbu zaman di ko wax wa maa laa nihaaya ak loo xam ne amul daytal wa an yuslihu zaata dégg nga wa an yuallimu ilma jamil asmaa yi wa sifaat naka noonu xutbu zaman day jàkkaarloo jëm yàlla ji moo tax wax na ci bàyyi wax na ci diwaan ne suhuudi li ayni zaati tiiba li Aïcha kon su ko defee ilma jamil asmaa yi yàlla da koy xamal xam-xam yi mboolem tur yi nga xamee ne ci tur yooyu ci la kaw bi di organisé woo yàlla da koy xamal min jamil mawjudaat mboolem bi def waaye asmaul aliya mooy asmaul aliya asmaul aliya dafa am ak asmaul nazila asmaul aliya dafa am asmaul nazila asmaul nazila mooy bi nga juddoo tur bi ñu la jox loolu mooy asmaul nazila asmaul aliya mooy tur bi nga xam ne boo ko xamoon suba boo ko waxee rek boo soxlaa milliard mu ñëw boo ko waxee loo ko mu ñëw loolu mooy asmaul aliya xutbu zaman rek moo da koy xam dañ koy jégle bi asara daayiratul ihaata moo di nekk ci daayiratul ihaata wa jëmee fuyóot yi xam naa tur yooyu moom képp ku ko doon joxe moom fi ne nii àddina Sénégal yëpp dañ ko topp na wa jëmee fuyóot yi ak mboolem dégg nga tur wi mooy tur yi nga xam ne ci ngay màggee xam nga bés bu nekk yaa ngi xëy gis ne yaa ngi màgge mais lu lay màggal xamoo ko tur woowu ci ngay ci mooy leer gi lay màggal léegi-léegi nag nga topp sëriñ mu dem ba gërëm la jox la tur wi jox la sa tur ne la demal sa àll ba toog nga toog di ko rëkk fukki at ñaar fukki at àddina bi yëpp fekk si la loolu nag ku am ngërëm moo koy maye dox sëriñ du ko maye léegi nag kon su ko defee wa maxtawa alay ak lépp loo xam ne làpp na ci asaaru daayiratul ihaata moom da koy xam kon su ko defee ñu ñëw ci nag ki nga xamee ne bàyyi si boppam moo xam ne olof yi dañoo dëgër bopp te neexu ñoo jëflante rek mu utal leen ab géwél muy Ibrahima Diouf waaw parce que bàyyi dafa xam ne olof yi dañoo dëgër bopp ci jamono Cheikh Tidiane Ibrahima Diouf amutoon wallaahi waaye olof ci boppam moo dëgër bopp olof moo añaan olof moo rëy bàyyi sa wax na kon na dimtu ala tawalul hay so anni araam yëpp na fu ne bi tiba bàyyi mooy réccu naa lu ma nekk olof ndax damaa gis ne dañoo topp seen bakkan dañoo bakkane olof dafa bakkane léegi nag kon su ko defee bàyyi na sa jalaanu indi Ibou Diouf ba mu gëjee feeñ ñu xam ko Ibou Diouf nag jamono mu ne mu ngi ànd ak xutbu zaman léegi-léegi mën na feeñ ci zaman bi mais du wëy leneen lay def leneen lay def mais du wëy ñaanal leen bu ma del saate nekk di jaamu bàyyi waral leen ma yooyu loolu gaañi leneen lay def mais du wëy Ibou Diouf moo doon Busiri ca jamono Abou Abbas al-Marsi moo doon Busiri moo tax mu bëggoon ko lool parce que sirub Busiri yi moo nekk ci Ibou Diouf kon Ibou Diouf lépp lu mu wax bàyyi ko lépp lu mu wax bàyyi ko beneen bi ci dëkku nag léeg-léeg ngeen dégg sigakat di sigaram yàlla dugal seeni wëy comme li nga gis mu ne Omar Suko Thiam noo ko waxee akare loolu lu wëy Ibou Diouf am na wëy yu bëri yu muy wëy yoo xam ne dugal na ko ci biir wëy yi doon wëy du wëy Ibou Diouf am na ku naan xaw ma neen mbeewo argaay nga xam ne benn waaye lay tuddee benn bëy loolu la wëy Ibou Diouf bépp wëy mooy tegte la te jël yaatu di wëy Ibou Diouf dégg nga te jël yaatu nag dinañ ci ñëw loolu dama ko doon wax rek pour ñu bàyyi ko xel c'est que léeg-léeg ñu affaire yi neex rek ñu waxaale loolu ngeen bàyyi ko xel Ibrahima Diouf nee na Insa laay dajale waa Cambérène te naan teeru leen ko léegi nag xutbu zaman dina ñëw tey loolu mën nga ko wéyee ca baay bi muy dem Cambérène ca Seydi Tidiane Anta Barhama waaw Insa laay dajale waa Cambérène te naan teeru leen ko xutbu zaman dina ñëw tey ñu ngay nuyu te di sikar ñu ngay nuyu te di ko ziyaara bi Baye ñëwee ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara mooy bi Baye egsee Tilleen yaa ngi dégg bi Baye egsee Tilleen mbooloo mi dafa bëri Baye taxaw gars yi di ko nuyu te di ziyaara gis nga jëmmam ja dégg nga passé na non du boobu laa bëgg a wax jëmmam jéegu wéeku jàdd laa biir ga meloo kàkkatar Baye ngay muñ tàndaleen ñaanal ñu ngay nuyu te di ziyaara te naan lii du nee na neen kii lay xutbu zaman maa ngi kii mooy xutbu zaman maa ngi kon su ko defee Majmuul Bahrayni Barhama géeji Mbambulaan
xutbu zaman feeñ na soodaan am na ceen bu sax ci xoli jaam bi jaar ci dënn xutbu montoor bi koy doxal kooku ay Seydi Barham Seydi Barham moo di xutbu kaana markazuna géej yu yónente yaa fay jàlle waa gaal ya bañ yi nidu soppe bañ yi nidu soppe seeni xalaat yàlla na xem ci ñoom xutbu zaman matta xool bët gaañi Barham aw noonu Barham ki nga xam ne daf laa bañ ba pare di feeñal na sa soppe la xam nga kon dafay toog di wax ak yow di la ree fekk ci xol bi daf lay bañ dina yéene lu bon loo tax mu ne bañ yi nga xam ne day nidu soppe maanaam ñi bañ bàyyi ba pare di niru ne dañoo soppi bàyyi kooku moo gën a bon ci noonu noonu bi lay reyal te du la wan ne danaa bañ kooku moo gën a bon ci noonu. bu lay wax kaay ma xel la sa ndab la bëgg a xool. te manta wurus duñ ko wanteer Sidi Barhama. dégg nga kon su ko defee koo xam ne danaa bañ ba pare te feeñalu ne danaa bañ moo gën a dansé ci ki la wax danaa bañ te nga xam ko. bàyyi yéex nag am na ñu ko bañ ñoo xam ne wanuñ ko ne ko dañ koo bañ moo tax Ibou Diouf dem te si seen i xalaat yi ak seen i yéene yu ban ya mu ne bañ ñi ni du soppe seen i xalaat yan na yem ci ñoom maanaam seen i yéene yan na yem ci ñoom waaye nag maa ngi leen di xam ne xutbu samaan mat a xool bët Seydi Barham jëmoon ca passé na ci ñu xutbu waxal ñu koo doon Seydi Cheikh Tidiane nga ñu ngi doo Seydi Barham bàyyi sa jëmmuñ jaay bi ñu feeñoo moom la ñemee xool baating baan mu garde malakut Seydi Barham su ko defee li ci dibi yu muy bëri na waaye nag ñu tànn ci rek ay wuy mat la bi an akuna xutban faridan kooku Cheikh Ibrahima moo ko wax lil baraya xayru hada chimu xayru hada chimu sama sàkkuteeg mooy ma nekk xutbu farlu jaamoo ci mbindeef yi dégg nga lu dul lii tamit bëgg naa ko sàkku naa leneen lu dul lii waaye sàkku naa it ma nekk xutbu samaan waxoon naa leen su fekkee ne temps bi bëriwul temps bi soreegul waaw kon ñu tënk ko rek waxoon naa ci wax bi passé ne xasare bi passé ne ajuma bi di ñëw danañ ñëw ci safaaliye waxtu yi lu tax ma koy indi nag léeg-léeg nga dégg ku ne la bàyyi du xutbu bu xutbu yi gërëmee bàyyi mu ne ni gën kon bàyyi du xutbu loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ di daliloo wa in day sa aftaabu yowman bi masadin ra'aw ni wa an qaadu bu xutbu yi gërëmee man Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu man maa indi gindi kon bàyyi na xutbu parce que xutbu yi dañuy gërëm loolu dana bëri ñuy weddi xutbaaneetu bàyyi pour bañ bàyyi kenn doona ko dañuy wax bii ñoom ñu koy wax ne ñoo réer moo tax xutbu du am taalib xaqiqa du am taalib fu ñu nit ñi xam yàlla tamit xaw a xam yàlla tuuti xaqiqa du ne sëriñ mas naa gis xaqiqa bu am taalib ana taalibe xaqiqa Mamadi yi ana taalibe xaqiqa Mamadi yi ana taalibe xaqiqa ulo yi xam nga man nam ndeysaan da ngay jekk ci xam yàlla te xamoo yàlla dafa am loo xam dafa teer a teer dafa am lu teer a teer bu xutbu yi gën a mel ci mësël fan mooy mësël way ndey seen axtaabu yowman bi mësëli feneen bi mësëli ay nisaat way ndey seen axtaab fi kulli mësëlin araaw fa yoxali ne ila aqsamil kursi yi danaa gis mu teg ma ci siis ba gën a mag siis ba gën a mag xàq xaalis toog leen wala xutboo ci toog lii dafa ñaaw dëgg-dëgg lii dafa ñaaw da ngay dem ba ne nit ñi xamuñ yàlla gars yi ne nañ lakk këram mais dëgg la parce que maam muqaddam boo xam ne yow ma amoo benn dégg-dégg ci yàlla si dafa ñaaw léegi nag su ko defee mooy ndey sa axtaabu yowman bi mësël fuy mësël ra'aw nii wa anqaadu ilay wa axlasu bàyyi mooy xutbul axtaab kon bu xutbu axtaab bi gën a mee fi ñu jëm ba axtaab bi gën a mee kay ci xutbu bi lañ jëm way ndey seen axtaab kon xutbu bi rek moo mën a wax way ndey seen axtaab wa amal qurbaani fal axtaab kasiir wal fardu waahid fi kulli zaman wa minhu istimdaadul aarifina fi zamani xutbaani xutbu yu bëri nañ waaye xutbu fardu jaami fardu
fardun waahidun fi kulli zaman jamono bu nekk kenn mooy nekk fardu benn xutbu mooy am xutbu zaman moom mooy xutbul aqtaab kon kooku bu xutbu yi gëlëmee moo leen di gindi waaye fan bi mashhadin wa isa kunta fil mashahidi xirran suma absata siqaatu mara bu fekkee ne da nga nekk kaw kaw ci mashahid yi janookaay dem pays yàlla bi gëlëm dem pays ba ca topp gëlëm pays Cheikh Tidiane gëlëm pays Cheikh Ibrahim gëlëm yii yëpp boo ci gëlëmee da ngay ñëw ci xutbu bi xaddatu ko si ku fa dem xam ne yàlla mooy buur sàllaaw billaay da ngay gërëmal waaw loolu leer na ah sàllaaw billaay sàllaaw moom mooy la nit sàllaaw billaay da ngay gërëmal kon soo gërëmee ci biir yàlla bi ku lay génnee ah kan moo lay génnee mooy xutbu zaman parce que moo la fa dugal moo tax Baye Niass woykat bi ne mooy wa xutbu daayiratil fanaa mooy xutbu ci daayira fanaaw mooy Cheikh Laye wa xutbu daayiratil fanaa kon nag way ndey si axtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wa anqaalu da nga gis foofu way ndey si axtaabu fii kulli mashhadin nga xam ne almashahid lay wax almashahid lay nekk mashhadu xadara nangam mashhadu xadara nangam mashhadu xadara nangam mashhadu xadara foofu gëlëmee rek nga ñëw Cheikh Laye ra'awni dañ ma gis ne man maay xutbul axtaab wa anqaadu ilayya ñu amante ñëw ci man wax la suuf ñu sell léegi nag wéy bi dañ koy déparé ca kaw ba pare boo waxee wéy ndey sax na wàcc ba nga xam ne waa ji daa juum bàyyi def na safaa li waxtu yi safaa sell na lii ñeen waxtu sama waxtu xaqiqa dina am waxtu حقيقة دنا وقت ثم ليل الإسراء في ترقى ببراق فهذا أصفى الوصال ودن في شأنه دنا فتدلى ليس قرب المكان فهم مقالي مستحيل بالله أين وكيف وزمان أمري وآي استحالي صلى الله عليه وسلم ثم هذا نعلان عند مليك ذي جلال فرد وذي إفضال ثم وافى قبل صباح إمام ثم ليل الإسراء في ترقات ينقف ينتو دفرنيان دم تيانا ببراق فهذا أسفل وسالي ملاق يجب جنا سل ودو في شأنه دنا جانغان بير ينتو عليه الصلاة والسلام دنا فتدلى waaye laysa qurbal makaan parce que xaqiqa la jëm xaqiqa amul makaan jege gi du jege makaan foofu hëm makaan déggal li may wax xaqiqa dafa jommu ci makaan mustahilun fillahi ayna xaqiqa dafa jommu ci ana ndax ana lu nekk fenn lu nekk fenn te bañ a nekk feneen loolu mooy am makaan yàlla na mu ngi fépp kon amul makaan yàlla nekkoon na fi te makaan amul zaman amul xaqiqa nekkoon na fi te makaan amul zaman amul qad ahbabtu ataraniya wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waqtaa bàyyi nee nag bëgg naa yontu ba gis ne maay moom te fekk yàlla bindagul zaman bindagul makaan Allah zaman mooy waxtu ni kon ban bàyyi mooy wax safaani waxtu yi Allahu akbar jomb na ci yàlla ana mustahilun fillahi ayna man ngaa wax ana Cheikh Tidiane ndax dafa wàcc ci jotaay bi kon Cheikh Tidiane day ne feneen bañ a ne fii waaye nag Cheikh Tidiane seen mi la wax waxuma Cheikh Tidiane xaqiqa waaw parce que am na koo xam ne bu ma ne Cheikh Tidiane dana ah kon Cheikh Tidiane xaqiqa la te da nga ne day feeñ fii xam nga maj soo bi ñoom kenn xamul il faut nga détaillé la xamul di kon dafa jomb ci yàlla mustahilun fillahi ayna wa kayfa wa zaman dafa jomb ci yàlla zaman dafa jomb ci yàlla makkaan dafa jomb ci yàlla ana kon jege gi yonent jege yàlla du jege barab du qurbul masaafa déedéet parce que yàlla xaqiqa la kon bàyyi bu fekkee xaqiqa la du am waxtu kon nag léeg-léeg da ngay gis ne xam ne gars yi dañoo desee xam lu bëri dañoo desee xam
بليت بالمصطفى قدم احمد ابي الكون والاخلاق فران ومرشدا اتاني هوا وقد انا عليك هوا سليت من يا الاسياق الاحمد دم ولقت به والناس parce que nit la comme ñoom waaye dafa am lu utee lu mu utee ñoom pour farlu jaame la ولقت به والناس في سنة الكرات تمتعت من الدهر إذ كنت مفردا وزهنت في هذا الزمن وعند حقيقة أين دين بوخنت حقيقة kon am na loo xam dëgg-dëgg da ngay rus da ngay rus li yaasa bi moom xanaa kayitu kese la amul nga dë wa zuyintu fi hada zaman wa innani la fi xiiratin mi man yëru muhammada man dama fiir ci kuy sàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan mooy fiir xaqiqa wala nit xaqiqa amul na wala bay firante léegi nag su ko defee bàyyi ne sabaliya waxti wala habibu yuqassisu wa inni mahbubun li taaha muqassasu bàyyi mu ne sama sell na li ñeel ma waxtu sama waxtu yàlla rus na Seydi Baraam ba jamonoom du ñaaw ci azali azal nañ ko tànnoon Seydi Baraam kon jamono bàyyi yes du ñaaw sabaliya waxti wal habibu yuqassisu soppe bii nga xam ne mooy yàlla yuqassisu man yasha bima yasha mooy jagleel ku ko neex te la ko neex man bàyyi nag man ma jagleel wa inni mahbubun li taaha man lañu tànn ne man maay kii doon mbóotu taaha mi nga xam ne moom lañ jagleel ñu ne ko bàyyi nu mu demee mu ne muraadul li xam ne sëriñ déglu de xam ngeen kii du haqiqa man lañ namm ma yenu mbóot mi xam la nasat yi avant may sos ban mbur la Cheikh Ibrahim di leen mooy sirru qurbaan yi wala naa waay ne Muhammad Sara sirru muraadul li xam ne sëriñ min qabli nasati murabbil li kulli aarifina wa muxlisu man maa yar aarifina yëpp waaw ndax aarifina yi haqiqa mooy nekk seen cheikh murabbi ku fi haqiqa jox tarbiya ku fi haqiqa jox weltiya kon Baye dafa am lu mu jiital waaye gis nga ko amul ma de doo mën a firi wax Baye da ngay dégg tël rek na ma tëgg di garaawal Baye naan Baye du xutbu gars yi yokku médecin bi supporté yokku parce que wér nañ ba sa yaram bi tàng ci seen xol baa ngi tëj am nit bu amul ma de xol bi lay tëj yooyu daal salaat fàtte yu tàng booy sigar moo xaar loo wax rek moo xaar parce que wér bi àgg ci xol bi noo tax xutbu zaman rek moom mooy may seen xol yi am na seen bu sax ci xoli jaam yi jaar ci dund xutbu am na ceen yu sax ci xoli jaam yi jaar ci dund xutbu maanaam xoli jaam yëpp dañoo balancé wu ci dund xutbu ku am seen xutbu la may seen istimdaadul aarifina di zamani léegi nag Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne man maa yar aarifina yi man maa leen di sellal wa indahi sal aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni man qutbul aqtaab wa anqaadu ilayya wa rasul ñoom ñëpp ñoo amoon si man ñu sell léegi nag Cheikh Ibrahima moomu nag moo tax mu ne la ra'aytu rasulullahi nasta bi anani muy gën a leer ne moom qutbu zaman la gis naa rasulullah yonent yàlla bi nasta bi anani mu yaxal ne man maay ambassadeur am ci kaw bi est-ce que haqiqa dina nekk ambassadeur ci kaw fil kainat haqqat Muhammadiyya ndax ambassadeur yàlla ci kaw bi haqqat Muhammadiyya laha waaye haqiqa moom du ne xalifa du ne xalifa pour yàlla ci kaw bi kon nit ñi fuñ ne léeg-léeg ma xaar ñu foog ne damay xaar damaa nu ma naqari damaa nu ma naqari yenn wax yi yëpp damaa nu ma naqari parce que tardement bi dafa ëpp bàyyi yenoon na lu ëpp lii billahi bàyyi yenoon na lu ëpp lii soo ñëwee ci bàyyi mu doon la saw nga dellu saakul njub mais saakul njub boo dëngee mu def la ragal boo dëngee mu def ragal yàlla ci yow ragalal yàlla rikki ngoon bu nekk ci yow bu dee bëgg ñëw gi nga ñëw ci bàyyi dëgg la bàyyi dafa ne rikki ngoon bu nekk ci yow kastaar la njub ne la dellul waxu dellul te nekk yàlla de dellul te jaamu yàlla bu wér lépp loo defoon te ñaaw laaw buur bi faar na ko tey
nga xam ne jël ummi kase ko xam-xam mu xëy di abaalim jël faqir nga def ko risaas waaw jël ummi ku xamul dara nga def ko xam-xam mu nekk alim wala mu nekk yàlla mu nekk alim jël faqir ku amul dara nga def fexe ba mu am xaalis est-ce que kooku yàlla bàyyi noonu rek ka ko man parce que moo tudd zaman moo tax bàyyi mu ne gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nasa bi annani safirun lahu fil kainaati muxallis gis naa yonent bi mu yaxal ne man maay ambassadeur ci mbindeef yi kii uti yàlla ci mbindeef yi nag mbindeef lay nekk Mamadou Bacharun wa laysa kal bachar mbindeef lay nekk comme yow waaye li ko utale yow mooy moom dafa enu mbóot mi te enuwoo mbóot mi xamal tu sira xaatami laay alayhi salaatu wa salaam wa alihi wa sahbin sammaw wa taqassasu dana yàlla ñu ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam selmal ak ñooñam ak sahaaba yi nga xam ne sammaw kawe nañ wa taqassasu tañ jagoo jëlee cër ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam léegi nag su ko defee naka noonu boo demee si certification albas mi muy taarif kan mooy Cheikh Ibrahim wax na ne wa cheikhuna wasilatuna ilallahi al qutbu al fardu al rabbani wal aarifu kabiru asamdani kon yaakaar naa lii moom jaratul werante qutbu tijaani sahirun wa taajwa loolu moom conférence kër yi bi yëpp yaakaar naa min nañ wa imaamuha wa jududuhu tijaanuha xutbu tijaan yaa xutbu seexu tijaan bi sahirun bi siw ba loolu koy dégg ngeen ko ci wax conférence kay ustaasi bi dégg ngeen ñu wax ko ba sonn xutbu tijaan yi moo naa ko tandaqi moo mooy bàyyi xutbu tijaan yi sahirun wa taajuha wa imaamuha wa jududuhu tijaanuha yaa xutbu tijaan yi xutbu tariqa tijaan bi sahirun bu siw bi wa taajuha yaay taaju seexu tijaan taaju ahlillah yaay taaju bi taajul aarifina yaa foor kenn du Seydi Barham nërmal nga kuy doon dingat Seydi Barham kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waaye wa imaamuha mooy imaamu waa tariqa bi wa judooduhu ay maamam tijaanuha ay tijaan lañ yaa mën a doon na Cheikh Tijaan na say maam ni maam yi di Cheikh Tijaan